إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yi am di jàmm ak soppe yi nga xamante ne yéen ànd ak ñun ci télévision bu mag bii di Ndam TV fa tabarakallahu di télé de la victoire ñu ànd ak yéen ci waxtaanu koor tey nag ñu ngi dugg ci juróom ñetteelu fan muy 8e jour ci shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu koor yëpp lépp lu ñu woor ci juróom-ñetti fan yi yàlla suñu borom nangul ñu ko. mbokk yi nag démb ngi toll woon ki Seydina Muhammad ba nga xamante ne yahud ba dara ñëw buntu këram di fa sotti li nga xamante ne mooy ay mbalit yéen ci yàlla Muhammad toog ab diir gisul loolu mu yónnee ne waaw ana ki nga xamante ne moo daan sottil xéwal yi sama buntu kër. mbokk yi bu doon ñun la bu ko defee tey dina dégg musiba daa taxaw xas ko toroxal ko waaye jullit du jëfandikoo noonu. nit ki mën nga ko yar te doo xulóog moom doo xeex ak moom fa tabaarakallaahu. mbokk yi ngeen suivre yeneen bi naka la mujjee kooku yar na ko ba pare te loxoom laalu ko yeneen bi ne waaw ana ki mën a indil xéewal gi mbalit mi kat la tuddee xéewal saxaaba yi ne ko diw maaxalla xamoon nañ la dina feebar yeneen bi ne kañ la feebar sallallahu alayhi wa sallam ak a baax kañ la feebar dina ko fan yëpp daf feebar. fan la dëkk ñu ne ko fii la dëkk yeneen bi bàyyi ba ngoon mu jël lu am solo jënd ay fruits bu doon jamono jii la jënd ay banaana jënd ay pomme ay raisin lépp loo xamante ne ni dina ko seetee ko feebar jubal kër ndaw si bu ñëwee fëgg ñu ne ko entré mu dugg ndaw si gis ko rek jóg ne ko yow looy def fii mu ne ko man kat damaa dégg ne danga feebar ma ne woon naa ñëw pour seet si la ndax semaine bi yëpp li nga naan sotti sa buntu kër muy xéewal gi kat gisuma ko ndax su ne ko xéewal ban xéewal mu ne ko mooy mbalit mi nga daan sotti sa buntu kër mu jooy ne ko wallaahi dama doon xool naka mooy sa réaction ndax bu la neexoon bu ma ko defee benn yoon dootul ñaar ndax daa yabal saxaaba yi ñu dal sama kaw waaye ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yeneen bi nag mu ngi jëfandikoo wa bi xayrihi jalabal wara wa liman ajaaboo duuna xayri wal xayli nay la xayru maraami fa tabarakallah jëfandikoo nag yahud bi te xasu ko saagawu ko te kooku tuub na dugg ci diine gi ci lan muamala bu rafet. kon nag suñu diggante suñuy dëkkandoo weeru koor gi ñu nekk képp koo xamante ne xam nga ne kat sa dëkkandoo loxoom jotul ginnaawam li la yàlla sédd lu mu tuuti xaaj ko bokk ko moom fa tabaarakallaahu da Seydina Ali daloon na ko ba nga xamante ne woor na ba ngoon am ku ñëw mu teg ndogoom mu ne ko damay sàkku ndimbal te yàlla rek tax mu jël ndogu la jox ko ñaareelu fan bi am ku ñëwaat ne ko man de gan laa bu ñëw ci dëkk bi tumuranke lool amoon lu ma lekk mu jël ndogu la jox ko moom njabootam toog naanaat ndox bu ëllëg ñetteelu fan ba am ku ñëw ne man kat damaa génn kaso tumuranke Seydina Ali jël li mu yoroon jox ko yàlla ne wa yut'imuuna ta'aama ala hubbihi wa yut'imuuna ñu ngi joxe at-ta'aama ñam ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innamaa nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran yàlla kat nee na Seydina Ali li ne mu def ànd kook Fatima ak Seydina Xuseyn Xasan loolu bañ koy def yàlla rek moo tax bépp jëf bu nit di jëf ci àdduna bu yàlla taxul doo ci am fay yàlla kon looy def yow jullit bi na nga suuraale yàlla mi nga xamante ne moo la ko sant moo tax mu ne wa yut'imuuna at-ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran innamaa nut'imukum ñu ngi koy defee li wajhi llaahi kon képp koy dimbali ci na nga koy def te yàlla rek tax mbokk jullit yi nañ bàyyi xel ne lépp lu ñuy defal nit ne yàlla rek tax ndax bu yàlla taxul boo si amee ngërëmal nit ki tey suba dinaa def lu la metti nga xas ko ne maa ngi defal la nàngam waaye boo ko defee te yàlla rek tax nit ki bu la fayul yàlla fay la kon nag yàlla fay ñu ñëpp nangul ñu yàlla dotti xéewal dotti sutura dotti barke
si askanu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam si ummatu sayyiduna Muhammad yëpp sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nga xamante ni yéen a àndandoo di safoo télé de la victoire muy Ndam TV nekk fii si Tëngéej ngeen di jox dig daje ba suba ñaan yàlla nangu suñu koor nangu seen koor assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.